Oui, avec Ypres Italien, di ngeen ñu am ak seen loisir ci biir koor gi, di ngeen ñu am it ci ay émission yu neex a neex a neex yoo xam ne koj leen ñu daal ci biir koor gi durant le mois de Ramadan, dinañ leen indil ay mbégte yu neex a neex a neex. Je vous attends. Turub karaw ak seen loisir ci weeru koor bi dàq ko dara du ko dàq. Waa lii nag benn gaañ la boo xamante ne Grand Jules la tudd. Grand Jules benn chapeur la bu retraité muñ ci koñ bi. Benn jour nag benn gaay la jógee fële dugg ci benn gàlle. Bi mu duggee ci gàlle bi kenn ñemul gaay ne gi ñoom dañuy woo Grand bi. Ñu woowee Grand Jules. Grand Jules nag am na gel ci koñ bi foofu xam naa moom la doon dosé noonu. Bi muy dem di ñëw ñu naan ñuy muy ngand ngand ñu naan Grand Jules Grand Jules bu ñëwee Grand Jules mu ñëw gaay xajal mu ñëw ba ci biir gàlle fekk fa gaay ne gi. Mu ñëw ubbi néeg bi gaay ne gaa ngi tëdd mu ne gaay ne gi acca gaay ne gi génn. Ñu ne ah vraiment Grand bi guerrier la Grand bi guerrier la ñu ñëw yëngal ku nekk dam man. Kon premier jour koor na ngeen ñu xaar ci seen loisir. Seen loisir. Ay waa ji le. Dama ne ndax li ma dégg-dégg ngeen ko xew-xew bu bees ñu ne fan la xewe ñu ne télé seen loisir ñan la ci àndal waatu théâtral naataange bu Kër Massar ak koor gi ren dama ne dara du yomb. Waa kii benn jinax la woon. Ak benn Baye Fall léegi Baye Fall bi moom saa yoo jënd jëlee gerte ñëw teg jinax ji lekk saa yoo jël tegee mburu jinax ji lekk benn jour Baye Fall mu ne mais man daal man daal man saa yoo ma tegee fii rek am na lu koy lekk te man mënumaa xam loolu mu doon. Baye Fall benn jour mu teg gerte gi yor ngandi cour yooyu di guuru lan moo war a lekk gerte gi quoi te bi Baye Fall bi ñëwee toog xàcc na cour gi di xaar lan moo war a génn fii pour lekk gerte gi. Ni mu xàccee rek jinax ji di dox ba ëgsi si moom rek mu ne ndaxte moom lépp lu ma masaana tey rek jinax ji moo koy lekk waaye tey du tey lay mujjee lekk tey. Baye Fall bi xàcc na jinax ji ñëw na ba cof gerte gi rek nekkul lu ko ni tii kur gi rek jinax ji daa nekk Séré Fall mu ne ndaxte yow ñëw bokk Serigne yow di ko jooy laa la wax ni ba kenn xamul daal. Dama ne daw si leen ngeen ñëw même heure même fréquence fan lay dawee seen loisir. Télé ànd ak tur théâtral naataange Kër Massar koor gi du yomb de. Loisir ak koor gi du yomb de. Dama ni dan ni mag lu ko yëkkati lu ne waxloo ko lan moo ñu yëkkatee ñu ni seen loisir ak nan ak nan dama leen di jox dig daje ngeen karma ci seen loisir ñu def dàqu koor. Seen loisir ak koor gi du yomb de. Paa bi dafa fayeeku ji woon bi mu génnee ñaari ak rëseur topp ko. Paa bi jàdd ci jaaykatu gerte kemb bi jënd ñaari kilo gerte kemb daal di sotti ci poos bi dugg ci biis bi def jafandu leen ci mbay bi mu jafandoo ci mbay benn agresseur bi taxaw ne beneen bi taxaw ne paa bi jafandu ci mbay rek jekkam saaj benn agresseur bi dugal loxom di ko tafu paa bi ne ko doom di loolu gerte kemb la de sàkkal bu baax keneen ko tourné dugal loxom ci poos bi paa bi ne ko monte bu dijji la de gaay fi ma koy daggee mooy kar leen ci seen loisir ak turu karaw dara du yomb ak seen loisir. Waa midipile ak seen loisir ma ne kar leen ko parce que xam naa dina tàng dina saf caw sa xiir ba mu saf sab yokk ci safal xoolal ak weeru koor gi ceeku ko tardé doo ko mën a def maa la wax loolu ak loisir TV ca kanam.